réer wala ku yaafuus wala ku nar a alku rek mooy nekk ci li ko neex bu ñu waxee mu naan sëriñ bi mën na lépp wala samay mbir wékk naa ko sëriñ bi. waaw ndax sëriñ bi nee na la wékkoo naa ko boo ko dégg mukk ci gémmiñu sëriñ bu mat sëriñ. nee ñu sëriñ Tuubaa mas naa wax taalibe yi ne leen ku gis koo xam ne mën na faa amee àjjana te du jaamu yàlla na fa dem ndax fii fi man amu fi. ñi ëpp ci taalibe yi nag umpale nan lan mooy ak taalibe lan mooy murit. murit mooy ku nam ma àgg ca yàlla am ngërëmam. taalibe mooy kuy sàkko àgg ca yàlla am ngërëmam. sëriñ Tuubaa dafa jóg dëgmal suñ borom subhanahu wa taala kon booba la nekk muridullahi bu wér waaye suñ borom joxoñ ko Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mu dem ci moom kon doon taalibeem bu wér di ko liggéeyal di ko roy ci lépp ba Moustapha sallallahu alayhi wa sallam wamat ko teg ko ci loxo yàlla dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun lissamadi kon waxtu wi nga bëggee dem ca sunu borom làq ngërëmam jóg jublu ko booba nga nekk murid lii bu amul jërul wuyoo murid ndax doonoo ko waxtu wi nga ñëwee ci sëriñ bi jox ko sa bopp di fi sàkku si àgg ca yàlla làq ngërëmam di jëfe ndigalam te mooy li yàlla digle di moytu ay teram te mooy li yàlla tere ngay door a nekkub taalibe kon am murid mënta bëgg lenn lu dul yàlla ab taalibe tamit du nekk ci li ko neex